bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Comme c'est suivi par les sonkoïstes là booy yooyu xaj yooyu nga xam ni xaj yi c'est chien de Sonko la nga xam seen day liggéey leen dara leen liggéey man maa ngi nekk avocat international yow nga nekk journaliste ñoom ñu nekk ci réseaux sociaux yi di saaga El Hadj Diouf violeur El Hadj Diouf nangam mosul gagné procès te mosul perdre benn procès ñi ne ñoom mooy du ma seen morom bu sax bàyyi lu tax nga boole xool dama ni saagakat yi saaga leen maay seen bàyyi te seen bàyyi bu leen jàppee maa koy génne ci kaso bi yéen du ngeen dara yii bëgg saag yi ay doomu aram ngeen seen nee liggéeyu leen dara ay doomu xaj ngeen xaj yoo xam ne ku tudd Sonko ñu saaga la yéen liggéey leen yéen a ñàkk jom doomu aram yi yéen daal liggéey dafa fas yéene daal ku tudd Sonko ngeen dem bu seen ndey loolu liggéey seen kër bàyyi yéen ay doomu aram pourtant ñu ëpp ci ñoom ay intellectuels yu mag la ay intellectuel doomu xaj am na intellectuel doomu xaram am na intellectuel yi imbécile am na intellectuel yi jaam am na intellectuel traître am na intellectuel yi escroc am na mais bu dee da nga nekk choisir nekk doomu xaj choisir nekk doomu xaram choisir nekk imbécile choisir topp benn imbécile ni moom ngay topp ay nit sa affaire la en tout cas képp koo xam ni kon yow sa militant yi sa ndey liggéey lu may sa militant yi la topp saaga ci réseaux sociaux yi pour jël benn teg ko ci kaw nit ñi ba kenn du ñemee tudd man de Alaaji Moustapha Diouf kenn ku ma mën a napp du président du planton du sëriñ du keneen kenn mënu ma napp dégg nga li ma la wax ci wane naa ko nag wane naa ko ay yoon wane naa ko ci Modou Kara nga teg sa bët wane naa ko ci ñeneen Sall mi sama xarit ma bëgg ko lool tudd ma ko may dara wane naa ko ci Abdoulaye Wade bi ma def ministre le 23 juin ba jàlloog moom nekk ci groupe parlementaire Doudou Wade dëgg rek toujours moom lay défendre le peuple sénégalais kon doomu xaj yooyu nga gis ñuy mbow pour Sonko nga xam ne seen day liggéey loolu dara lu may di saaga doomu xaj yooyu laa ni lu ñu mën a wax violeur kuy violer France te tëjuñu la kaso France nga xam ne Lamine Diack moom c'est un mercenaire Sonko c'est un mercenaire un traître Sonko est un traître alors léegi ce traître là man El Hadji Diouf bi ragalul kenn du sëriñ mais ban taalibe murid moo tax ne du ma ne màggal Tuubaa ndax corona du man la te may murid juddu ci murid xam ni kii Sénégal ma médaille yi ma war a jox macha allah ndax li ma war a wax dama koy wax te du ma ci tàppe dara ñu dema saaga ci réseaux sociaux yi yenn murid du dof yi te man ma gën a nekk murid gën a bëgg Sëñ Tuubaa ba bu may déglu xasaay damay jooy day dugg sama yaram bi di ko irrigué di arrosé sama yaram bi xasaay di Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa am lu morom may màggali tout le temps di dal ci kër goo xam ni ak voix yi rébellion Casamance 16. rébellion waaw rébellion Casamance yi ñoo Sonko ànd. ah loolu nag tooñ la nag de. laaj ma lu tax. lu tax. rébellion sax vraiment jox naa leen cër. Sonko waxagoo lim la def de. Sonko moo ne mu rebelle la ma ko wax. waxagoo lim la def de. Sonko ne mu rebelle la. Sonko moo ne mu rebelle la. li ñu cëroon non dama ne est-ce que Sonko waxul rebelle la. yow déglu nga ko loolu dégguma ko. kaay ma jox xel ko wax. non dégguma ko non loolu dégguma ko. ma jox la benn heure bi ma jàppee. waa Casamance ñoo may défendre. waaw loolu bokkul ak man rebelle la. waaye déglu wax na loolu non déglu ma déet. su ñu ñëwaatee ci actualité fraîche. non naa la wax tax ma ne loolu mooy rebelle. actualité fraîche. non yëpp kenn jéem du répété waat loolu ndax ngeen bañ mu mere leen. taxaw na fii ku ko jox milliard du dem Màkka am nga boobu élément ku ma jox milliard du ma dem Màkka. déedéet amu ko boobu. maa ngi ko yore fii. après nga yónnee ma ko. kon xam nga Sonko du jullit Sonko atte la. déedéet waay Sonko yéefar la boo gisee sikkim doy ni muy yore kii Sonko ku taxaw ne doo dem Màkka le 5e pilier de l'islam nga ne ku ma jox milliard du ma dem Màkka. mais audio doo jullit Sonko du jullit Sonko dans tous les sens fu ko jël rek saa saay la. dégg naa ci kenn koo xam ne dafa fen a fen ba ñuul kukk ngeen jégal ma ci kàddu gi kilifa yi du mu mus a wax ci àdduna ba suba ba ngoon jot du dëgg. man te man naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm. moo tax dañ naan yàgg-yàgg dëggay mujj te dëgg gi commencé nag di feeñ ndax kilifa diine yu bari yoo xam ne demoon nañu wax leen ak yu dem ba ñenn ñi am lu ñu jàpp dem nañu ba gis ni ndekete lu bari lañ leen wax ci Ousmane Sonko amul. léeg-léeg nga gis politicien bu taxaw naan Ousmane Sonko ci lii la bokk wala la la bokk wala dafa contre tarixa yi wala dafa contre mag ñi ma wax leen fii tey ni kooku di wax loolu
waat naa ci yàlla ni buñ ko tegoon teg ma laaj Cheikh Ahmad Bamba kan moo ci sa taalibe mu ne Ousmane Sonko mi mooy sama taalibe. parti bi ma bokk ñëpp a ngi ci. bokk ci xeet wu ne bokk ci tarixa bu ne bokk ci diine gu ne bokk ci région bu ne kon nit ñi dañu delloo seen xel kilifa diine yi nag mooy chance su Sénégal suñu chance ñun te mu manqué ci réew yu bëree bëri damay ragal sax ni dafa mel ni Sénégal rek la am ci forme bi mu amee mooy ñu am ay kilifa diine yooyu nag ñun ñoo leen war a gën a dooleel ñun suñu bopp. moo taxoon suñu programme 2019 ñu dugaloon ci ni dañu war a institutionnaliser rapport yi diggante bi entre diine gi ak nguur gi dañ ko war a institutionnaliser mooy fexe ba am benn couleur boo xam ne benn majlis boo xam ne kilifa diine yi seeni ndaw ñoo fay toog. bu dara amee ci réew mi masalan bu ñu nee gis nañu pétrole ci réew mi ñu defar document yi teg seen loxo luñ ci war a def ci olofal wala ci arabe français ku nekk li mu dégg ñu jox la ñoom bu ñu xoolee dem ci fañ a bokk waxtaan ak ñoom ñu ne am nañu pétrole bi mi ngi à 100 kilomètres ci suñu côte yi nee nañ quantité bi nii la toll nangam ñoom it ñu bind ne ñun suñu xalaat lii la ci xalaat boobu tënkul nguur gi du avis consultatif la du lu tënk nguur gi mais nguur gi mun na ne lii de gis naa ci ay xalaat yu rafet yoo xam suñ ko booleeg li ñu am ni ñuy saytoo suñu alal dina baax waaye bi ñu defee loolu suñu programme am na ñu demaat ci kër diine yi ne leen kii daf leen contre kii dafa bëgg a tënk kilifa diine yi ba liñ daan def ci yeneen anam dootuñu ko mun def. ñun dañu bëgg système boo xam ne duñu toog ba réew mi tàkk ba noppi kilifa diine yi doog a intervenir. en tout cas relation bi ñu am ak kilifa diine yi man relation ku may amal relation bu sincère lay doon. bëgg nguur du tax ma dem di wax lu dul dëgg wala di jël ay melokaan yu bokkul ak man parce que rek ba bëgg nguur. te di wax tamit ni ñun defuñu xàjj ak seen ci kilifa diine yi kilifa diine yépp a baax bu dee dëppoo nañu ak li ñu woote mooy dañuy defar nit ku defar nit nag yaa ngi defar société ku defar société président de la république nga njëkk a jàppale parce que moom moo soxla war a wéeru war a sukkandiku ci ay nit yoo xam ne nitu qualité lañu. sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér yàlla na ko yàlla may mu mottali ay nalam rawatina loolu lu am solo loolu di université Touba bi. di leen wax nag ni ñun seen dongo rek lañu seen taalibe lañ seen doom lañu saa suñu yëkkatee seen téléphone wax ñu wala ñu ñaan ñu dinañ def li ñu sant te barki dem bi li amee bi ñu yónnee ci ñun it dañoo teggi lépp daal di jël mbir yi jébbal leen ko loolu la ñu gis ñun ni moo war a doon relation diggante diine gi kilifa diine yi ak ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci géewu politique bi. di ñaan yàlla bàyyi lu ñu leen fi lu yàgg-yàgg di ñaan yàlla yokk leen wér-gu-yaram di ñaan yàlla yokk leen leer ak gis-gis ak xam-xam. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.